salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu benn émission waxtaan si xam-xam ñuy dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen fay te di leen siyaat te di leen wax ni kontaan nañ bu baax si émission yi te di leen wax ni waaw góor ndaxte soññ gi ngeen ma ci soññ nit ñi di ñu ci soññ daf cee baax loolu ndax tax nañu gën cee sawar te it dana taxit ñu gën a mën a waxtaan ak askan wi li yëpp comme que jamonoy waxtaan lañu toll te it bu waxtaan amul rek réeroo am di wax nag wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin di leen wax bismillah di leen dalal waa Sénégal gi yëpp te di dalal waa adduna bi yëpp fépp waay mën a nekk ña ngi la fay fekk ak suñu loxo di la wax asalaamaaleykum. tey sëñ bi ñu bëggoon waxtaanee mbirum siiw ñu bëggoon rek nga ñëwoon ñu si bayre ku bëgg a siiw. waaw dafa am nag bayre yoo xam ni fi may njëkkee ci bayre gi mooy balaa dara xew dama lay njëkk a soññ ndaxte du ñu tëb rek defal la ko waaw ndaxte nit ñi dañoo bokkut tey jëmuwaay yem dafa am ñoo xam ne bu ñuy tàmbali di yàqule waaw bu ñuy tàmbali siiw di yàqule waaw mooy yu bëri di leen arrivé te du leen arrivé waaye képp koo xam ne dangaa bëgg mu siiw am kaaraange ba noppi sax fi te du dakk mukk di fi sax muy ñi nga xam ne tey dañoo bëgg nit ñi dégg leen moo xam ci net bi la moo xam dañoo bëgg ci émission yi moo xam dañoo bëgg ci football moo xam lu mu mënti doon nga bëgg cee siiw muy bëri wala lu mu mënti doon kooku dafa am bayre goo xam ne dañ la koy defal waa tudd waaw de foog sëñ bi foog nga ñamal ñu tuuti. waaw xaw nga la ca nekk moo xaw a yéeme. waaw Omarul Xaysu lañ koy woowee. mag ñi nee nañ benn jigéen la musul woon a tëdd. waaw ndax dafa am gone yoo xam ne da ngay réew ba tas mag ñi nee nañ benn jigéen la musut a tëdd ndax dafa ñëw fekk jigéen ji di door a am doom ci saasi. ku mu soxla moom la mu bëgg ci yow balaa ngoon mu am. moo tax bëgguma cee sori muy Omarul Xays xam naa mag ñi buñ ma génnee déggee te bayre gi dafa yéeme bu bëgguma cee sori. waaw muy Omarul Xays. waaw Omarul Xays moom mooy ki ñu doon wax moo gën a bëgg a jigéen. waaw xam nga yàlla daf ko cee mayoon bayre goo xam ni nit musu ko woon am ba nit mag ñi tëggoon ci ab xaatim boo xam ne ku ko sangoo ren di déwén tey bu fekkoon góor gi gën a la mag ñi nee na boo duggoon ci mboolo nga waaf sëgg ngir bañ kenn gis sa yow kase la ñuy gis xaaral ma ñëw boo duggoon ci mbooloo laa la fekk ab sëq jalu mboolo nga waaf di sëgg di làqat yow kase lañ fay gis xanaa looloo gën a gàtt. waaw bëgguma caa sori lu bëri waaye moom mu ngi fi waaw mu ngi ci bagage yi daal. waaw mu ngi ci bagage yi bëgguma cee sori daal dina am ci bagage yooyu. bëgguma ci. dañuy dégg ne yow yaa ay ci footballeur bu paan boo xam ne nii moom dematul mënatul def da mënatul puus mënatul paas mënatul dugal bii. waaw xam nga war a fax naa hu maakaanan xaliyan rek lañ lay wax. waaw fépp foo nekk rek mel ni yow kase. waaw ndaxte da ngay gis koo xam ni daf koy man lool waaye nag da ci dul puus du ci paas ni ko gone yi di waxee. waaw lañ ci yor nag buñ la ko defalee benn bi nga sangoo ko takkusaan beneen bi boo xëyee bàyyi ba diggu yor nga sangoo ko. tëddal di nelaw. waaw sarax bi xar la rek xaru benn melo moom ngay génnee. ñaat la naa la ko wax xam nga ay Messi Ronaldinho la ñuy wax. danañ la ñuy am ñoom da nga ko am da nga àgg fa ñu àgg. nee nañ métier moo nekk muy wàllum tàggat yaram wala mbër wala lu mënti doon facca ñi ci gën a mag toll da nga ko fa toll. waaw liñ lay dénk rek mooy bu ragal bul tiit te xam ne lu mu lëndëm di nga xuus jaar muy góor di jigéen di mag di ndaw ku ko defal danañ la dégg ci wàllum football wala wàllum lu mënti doon muy wàllum tàggat yaram. dégg waaw mbirum presse bi nga xam ne nekk nañ ci ñun tamit lan nga si mën a baaxee sama mbokku journaliste yi. waaw xam nga mag ñi moom dafa am yu ñu daan tàmbalee si ki nga xam ne tey day wax lu mel ni média. dafa am gàllaaj yoo xam ne dañ ko daan defar mag ñi daan ko jëfandikoo si koo xam ne da daan wax si pénc wala mu doonoon géwal boo xam ne ñëpp dañ koo nawloo nit bëgg a foqet baatam mooy géwal gu ragat foqet bañ na ko ba tarjumaan noonu lañ ko indee. nee nañ kookee day ut làmmiñu bëy bu ñuul mu boole ko juróom-ñaari pusa
mu jël ko raay ko si ndëggum tànkam door di ko takk mu doon ci baatam muy lang ba juróom-ñaari fani mat bu demee ba géej mu sànneeku ginnaaw ba ilaa yawmi diin baatam boobee nit du ko dog da nga koy ëw rek ak téere der boo ko ëwee baax na xam nga looloo gën a yomb que ñuy dog sa baat waaw yomb na da nga koy raay si sa ndëgg tànk mooy tànk fii weex foofu nga koy raay mooy fii waaw fa nga koy raay boo ko fa raayee nga jël ko def ko téere baat waaw waaye nag boo koy raay day fekk mu amaale juróom-ñaari poussé yi sa làmmiñ moom kenn du ko dog waaw loolu ci gën a ndaw dégg nga waaw moo tax yal nañu yàlla di defal sutura si ñi nga xam ne ña ngi wax si média ndaxte dafa métti dégg nga mag ñi daan nañ nit soññ ki nga xam ne day wax si média muy dem ba géej jàkkaarloo géej wut xeer bu sew bu ñuul mu teg ko si suufu làmmiñam dégg nga bu ko tegee si suuf làmmiñam di ñaan la mu bëgg aaree làmmiñam ba noppi mu génnee xeer bi te loxoom du ko laal si làmmiñam daal di koy tëfli ci géej gi bu nekkee bàgg ngi ñëw muy uuli bu nekkee ma ngi jug mu tëfli ko ci géej gi ba ilaa yawmi diini fu mu waxee kàddoom dana jug xam nga tegtal yooyu dafa doon yoo xam ne dafa yomb te nit ki dana ko mën a jëfandikoo kenn du dog baatam am naa fi nag yoo xam ne moom faaw nit ki ñëw foog nit ki ñëw waaw nit ki ñëw de daal ku la woo daal di nga jox xam nga gars yi xam nañ socc bi moom man waxatuma ko xam nañ socc bi xam nañ socc bu baax a baax bu baax sax déet ku ko soccoo daal loo bëgg waaw ñu ngi nuyu suñu mbokk moom di leen wax seen rajo bi di te waaw bëgguma tudd seen te waaw yàlla na yàlla def xéewal dégg nga waaw ñu bëggoon rek ñu waxtaan tuuti si wàllum nitu guddi ak ngelaw seytaane lan mooy différence si ñoom ñaar waaw wàllum nitu guddi ngeen jéggal ma ci baat bi xam nga wolof moom daf ko ñaawal mu di dëmm waaw wolof daf ko ñaawal lool waaw dafa doon loo xam ni bëri na ci jamono waaye nag man ñaar laa lay waxal ku ma ci toog ak man nitu guddi du ma toog ak moom débat munu ne du ma toog ak moom débat du ma toog ak moom débat te nag dina am lu ma ci la ci mosal lu yomb est-ce que xam nga du bëyee ci gën a gaaw bëy mel na waaw bëyee ci gën a gaaw xam nga man damaa doon nit koo xam ni secret bëgguma di nëbbu te nit di mu déglu ba noppi ba gis am secret waaw bëy gën a gaaw ci wàllum dindi nitu guddi ci nit wala wàllum ku ragal nitu guddi dugg si sa njaboot waaw bëy aka cee gaaw bëy tey bu la yàlla dogalee nga wuut bëy la nga xam ni moo bokk ci moom muy neefere mi muy dayu bëy ngeen jéggal ma ci kàddu gi nga wut ci téeméeri neefere bëy nga def ko ci butéel nga suul ko si sa buntu kër nit ñi di jàll di dugg si sa biir kër suuf soosu mooy suul butéel bi ba mu fees noonu nga koy bàyyee kon butéel bi doo ko saañ da ngay ibbi saañ gi téye saañ nag mooy kubéer ñi juddoo ci teeru bi dañ ko xam waaye waa kaw ga danañ ko xam dégg nga saañ gi da nga koy ibbi nga bàyyi nit ñi di jàll ba butéel bi fees nga bàyyi noonu gis na téeméeri seytaan muy téeméeri dëmm bu ñu dajewul munuñ agsi sa yow benn dëmm du agsi sa yow ba ilaa yow mi di te du agsi sa njaboot dinaa la mayaat beneen mbir mu di wàllum biiru jaxatu nga uut ko boole ko diw ñor ak biiru pofton mooy pofton doom bi nga boole ko dëbb ko ba mokk diwoo ko ci bésub talaata ba ilaa yow mi di ni talaata mooy mardi nga diwoo ko ci bésub talaata ba ilaa yow mi di ni dëmm du la jàpp te du jàpp sa njaboot mag ñi nee nañ sa juróom-ñaari sët dëmm du mën ci moom dara xanaa looloo gën a simple moo tax dëmm ku muy jàpp mooy ku ñàkk gàllaaj lool faj gi nag dafa doon loo xam ne moom li ma lay àppal dafa yomb lool duma ko faj juróom-ñaari fan man moom rek laay faj de àpp man bëgguma sax sëñ bi àpp waaye moom juróom-ñaari fan yi moom duma ko jógee nit waaw beneen bi di wàllum ngelaw nag ñu bari yaa ngi gis ñuy feebar ak a jug dem ba soof seen jëkkër wala soof seen njaboot wala dem ba nit ñi naan leen dañuy inventé feebar te ngelaw képp moo leen jàpp moo tax ngelaw dafa bon am na goo xam ne nag jinne la moom ci fitna la lay doxloo dégg nga ba noppi coono gim lay teg yow doo xam nu muy dikkee ci yow léeg-léeg si tànk bi léeg-léeg si digg ginnaaw bi léeg-léeg muy gaaw a sonn léeg-léeg buy tëdd di gént ay gént yu doy waar fekk ngelaw képp moo ko def kookee bu ñëwee ñu xool ban xeetu ngelaw la ak nu ko da ko ba dama koy dig di tegee lee waaw moo tax bugguma cee sori sax lu bari waaw yooyu mbaa du cher sëñ bi ak sa ñi lay déglu sa téléspectateur ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ndax ñoom des fois dañuy wax ci mbirum chera bi ñi ngay wax fii mbaa seen prix suñ ko bëggoon xam rek mbaa du cher waaw xam nga
tey yàlla na yàlla di def sutura doole yamut waaye yàlla na yàlla di dénk kenn ku nekk la nga xam ni mooy sa bëgg-bëgg ci ñun yàlla di ko àggali waaw ndaxte hôpital moom da ngay gis ñu rajo nit def ko lañ koy def nëpp wala nit ñi ñoo xam ne dafa am canceru foie dee te terewul dinañ laaj ay mbokkam ba miraaseel ba bu deewee doo am loo ko miraasee terewul day dee te ñun sëriñ si rus nañ loolu ñun bu ñu seetee gis ni duñ ko faj dañ naan la jugal dem kon damaa jàpp ni ci àdduna bu nekkoon kuy wanteer ñun dañoo yor li gën ba noppi di ko wanteer yàlla na yàlla nag di defal ñëpp xéewal te ba noppi di yombal lépp waaw ndaxte mbir mën naa seet ci fekk ka nga xam ni moo ca nekk boo ko laajee 1 milliard sax mu xeeb la nga ko laaj ba bu la koy fay sax fayum comme ku lay sarax la koy fay ndax yomb gi mu koy yomb ak na nga ko fajee tax yàgg naa faj naa nit mu yëkkati kër am na yoo xam ne bëgguma ko wax waaw loolu sama liggéey la te c'est privé bëgguma wax yiñ ma ci defal yëpp waaw ba ci lii ma sol Suisse la jóge waaw kon sant yàlla bu baax te di sant moom moomu nekk Suisse di sama jigéen bu baax bëgguma tudd tur waaw di ko sant bu baax ci faj rek lañu ko joxe muy wàllum rab waaw am na yoo xam ne bëgguñ ko cee wax lu bari di leen wax jërëjëf kontaan nañ bu baax si émission yi waaye jërëjëf. waaw ñu bëggoon xam adresse bi rek fu mu nekk ku la bëggoon seet si fan la lay fekk. maa ngi yëmbal benn baraak école Sotarak. waaw hôpital Yàggamaar rek bu accès bu foofu incha allahu rabbi danañu fa fekk. waaw bu wootee rek xale yi. waaw pour numéro téléphone niñ koy faree de suñu caméraman dinañ ko bind si écritel bi muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 ñu leen di jox rendez-vous si suñu beneen émission. dinañ waxtaanee mbirum tukki ak yeneen yoo xam ne ni Serigne Aliou Niane dina si ñëw incha allah ñu ngi leen jox rendez-vous suñu beneen émission.